kon asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi taxaw ak Serigne Abdou Diagne jëwriñu ñi nga xam ne ñoo yoral wàllu liggéey bi kon ñu fas yéene koo laaj ñi nga xam ne moom la ñuy doxalee liggéey bi ci biir incha allah bisimilah. waa daayira bi yëpp rek ñu nuur daara yi xale bi ci jiital si ay caw ak suñu Cheikh Fall kooku ñi nga xam ne mooy topp si jëwriñ bi di coordonnateur liggéey bi ñaanal seen mbàkk yi fay suñu borom guddal fan lool suñu kanam waaw liggéey bi moom li ñu koy doxalee wax dëgg yàlla dañ cee am ndigal nag ndigal si mënta xaar lañ ci am ndigal liggéey ginnaaw buñ ko seen mbàkk yi fay sàkkule tey moo ñu ko sàkkul ak seen Muntaxa dañ am ci ndigal ak seen Muntaxa liggéey bi nag ñi ngay gis ñu koy liggéey ñëpp ñu sol ñu tenn yu weex yi suñu solee bi yu weex yi ñu sol yu vert yi ñëpp dañoo am ay place de liggéey ñëpp ay responsable lañ ñoo seen i liggéey waaye di jaayante nag ajuma ji bu jotee ñu bàyyi seen i liggéey ñoo di xetmaale Sëriñ Tuubaa ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom ci la lépp nag moom mooy taw foofu ab murit ndax kenn du ko liggéeyee bëri ci ko ndax ni Sëriñ Tuubaa seexal ñëpp amu ci kenn koo xamante ne nii borom julli bu bari wala ngay jàng mu bari bañ seexal la da ngaa liggéey rek wala nga jëfal sëñ bi lu mu tuuti bu seexal la tofal la mbooloo nga am barke ba muy wéy nag di continuer ba cay sët kon nag liggéey bi ni ñu koy doxale moom di ko def ci yar ak teggin rek comme ni ñu ko waa mu Xadimatul Xidma waxe woon di koy def ci yar ak teggin ak dal ba kenn ku nekk bu ñëwee fii du mer duñ bëgg mu am lenn lu ko naqari ndax dañ koy def ci yar ak teggin rek ndax jox nañu sécurité ba mu doy waaye ndax dañ ñoo wax ne képp ku ngeen xamante ne nii jëflante ngeen moom ci ay teggin def la ngeen ko wax moo leen sécurité bi waaye boobu ba léegi sax wooguñ kenn ci sécurité ndax lépp di ko def ci yar ak teggin yërmande rek loolu lañ doxal liggéey di jubbanti sàppe yi di ko fexe organiser muy jub ndax buñ bàyyee kenn ku nekk toog fa la neex rek yaakaar naa ne pëccëxoo dina am ba pare sàppe yi du normal fii def espace waaw dañuy jël fexe sàppe yi ba mu fees dell rek ñu remplir ko ba mu fees dell ba ci biti yëpp ñu fexe ba def ko mu jub ndax dafa bokk ci julli gi dafa sàppe yi dafa bokk ci biir julli gi kon noonu lañ koy doxal ci biir jumaa ji ci biti tamit noonu lañ koy doxal waaye lépp waa Nuuru Daarayni ñoo koy def ci Masaalikul Jinaan loolu daal xam naa ne bokk na ci li nga xamante ne ni moom xëy na nekkoon na tey suñu xel pour dañoo bett nekkoon nag suñu xel pour ñu leeral loolu. waaw askan wi waaw ñu siyaare bu baax nag ñu tuub bu baax a baax. waaw kàddu yi lépp lu ci dëng nag ci man mii la. waaw jërëjëf lépp jub na de mu mel ni guddi alxamis tamit maanaam da ngeen fi nekk di seetal barab bi ak di ko toppatoo ak di waajal julli gi ajuma gi nga xam ni fële ca ginnaaw am na ñoo xam ni dañ fay taxaw ngir di ko barrière mel ni jigéen ñi lañ wax ñooy féete foofu. ci soowu bi. waaw wax nga lu am solo. ndax liggéey bi moom ci guddi ajuma gi lay tàmbalee te maanaam set setal ak bale ak fomp ak barrière séparé góor ñi jigéen ñi ndax jigéen ñi am na ñaari jàkk fële ci ginnaaw ci suuf ñaar ci kaw ñu ñeenti jàkk waaye dañuy barrière couloir yi nga xamante ne fi la soxna yi nekk ak góor ñi pour séparer leen ñoom ñëpp ñu séparer leen ba kenn ku nekk jëm fa la war a jëm loolu tamit bokk na ci biir liggéey bi nga xam ne ci guddi ajuma gi ci lañ koy barrière bu ñu ko barrière ba pare ci biir daayira bi am na kuréel dañuy dugal guddi ajuma gi tamit dañuy dugal guddi ajuma gi ci biir barab bi fii. waaw kay loolu daal bokk na ci liggéey bi tamit. waaw baax na jërëjëf kon sëñ Abdou ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaan suñu borom gën a taxaw liggéey bi ci barke Serigne Touba jërëjëf.